أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. canal bi nag ñu ngi ci waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu lugatul arabiya, maanaam ñu ngi fiy joxe ay cours gratuit ci fànn yu wuute yu bari te wuute. dinañ fi joxe fànnu lugatul arabiya, fànnu nahu wal i'rab dinañ ko fi joxe ci biir seen bi. ilmul balaag dinañ ko joxe, ilmul sarf, ilmul arud, mustal al hadis, ilmul miras, ilmul sharia wal lugha. insha allahu rabbi fànn yëpp insha allahu rabbi dinañ ci joxe ay cours gratuit. moo tax bu fekkente ne yow lugatul arabiya wala langue arabe yow dalaa soxal, bëgg nga kaa xam, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo bi ndax yàlla defal la ci yiwu ak tiyaaba nga ci am. tey nag ñu ngi ci suñu darsu, ñu ngi ci bunt bu njëkk bi, mais tey nag maa ngi leen di présenter suñu darsu tey suñu leçon tey tamrinu salis, maanaam exercice bu ñetteel bi moom la ñuy joxe tey. tamrinu salis mu ne la iqra waktub. lu mu la bëgg wax fii nag danaa ne la na nga ko jàng te nga bind ko. moo tax ma leen di soññ chaque jour bu fekkente ne yor ngeen téere bi bu ñuy tuddee lugatul arabiya li ghayri naadiqina biha, bu fekkee yore ngeen ko na ngeen ci tiim luñ fi joxe ngeen topp ci. bu fekkente ne yoroo leen ko, maa ngi leen di ñaan ngeen xool seen feuille wala seen kay ak bic, lu ñu joxe fii ci ay cours ngeen koy bind di ko topp ndànk-ndànk. bu ko defee yàlla dina leen dimbali bu baax a baax ngeen mën a évoluer seen lugatul arabiya. mu ne la iqra waktub, na nga ko jàng te nga bind ko di ci topp. léegi mu ne haza maktabun, haza maktabun, lii taabul la. haza sarirun, haza sarirun, lii akab lal la. ahaza baytun, ahaza baytun, ndax lii néeg la. ahaza baytun, ndax lii néeg la. haza masjidun, ndax lii jàkk la. haza masjidun, ndax lii jàkk la. ma haza, lii lan la. mu tontu la haza kursiyun, lii ab sees la. ma haza, lii lan la. haza kursiyun, lii sees la. haza qalamun, lii big la. haza qalamun, lii big la. ahaza baytun, ahaza baytun, ndax lii néeg la. mu ne la laa déedéet. haza masjidun, lii jàkk la. ahaza baytun, ndax lii néeg la. laa déedéet. haza masjidun, lii jàkk la. ma haza, lii lan la. haza miftahun, lii caabi la. ma haza, lii lan la. haza miftahun,
lii caabi la léegi loolu dangeen koy bind di ko jàngee nii léegi mu ñëw man différence man ak maa moom la bëgg a jàngal fii xam nga luñ jàng ci ginnaaw maa la woon maa haza maa boo ko utiliser boo koy dugal ci haza na nga koy utiliser boo koy laaj boo koy laaj na nekk loo xamante ne lu amul xel la lu mel ni mala lu mel ni jàq wala oto wala leneen loo xamante ne objet la boo xamante ne amul xel loolu ngay utiliser maa mais bu fekkente ne yow nit nga bëgg a laaj boobu man ngay dugal man ngay indi nga dugal ko ci haza nga ne man haza booy laaj nit man ngay indi xarfu man istifham moom nga indi nga dugal ko ismu man istifham moom nga indi nga dugal ko ci haza ngay wax man haza bu fekkente ne yow lu ngay laaj nekkul loo xamante ne nit la nekkul nit maa ngay indi nga dugal ko ci haza nga ne maa haza mu ne la haza kursiyun maa haza maktabun maa haza qalamun loolu maa ngay indi loo xamante ne amul xel mais bu fekkee yow nit moom ngay laaj da nga naan man haza kii kan la léegi ma jox leen ci exemple mu ne man haza kii kan la man haza kii kan la mu ne haza tabibun kii docteur bi la man haza kii kan la haza tabibun kii docteur la xam nga docteur nit la moo tax mu indi man am na xel moo tax mu indi man booy laaj nit man ngay indi nga dugal ko ci haza moo tax mu ne fii man haza kii kan la mu ne haza tabibun kii docteur la mu ne man haza kii kan la man haza kii kan la haza talibun kii étudiant la wala kii élève la haza talibun kii étudiant la kii élève la man haza kii kan la haza talibun kii étudiant la man haza kii kan la man haza kii kan la haza waladun kii xale bu góor bi la haza waladun kii xale bu góor bi la man haza kii kan la haza waladun kii xale bu góor bi la a haza waladun ndax kii xale bu góor bi la a haza waladun ndax kii xale bu góor bi la mu ne laa déedéet haza rajulun kii mag bu góor la laa déedéet haza rajulun kii mag bu góor la voilà kon na ngeen ci bàyyi xel maa boo ko utiliser boo dugalee maa ci haza maa haza nga wax maa haza boobu day fekk ngay laaj loo xamante ne amul xel lu mel ni objet lu mel ni buntu wala oto wala leneen wala kër wala jàq wala leneen boo koy laaj maa haza ngay wax mais bu fekkente ne lu ngay laaj nit la man nga indi nga ne man haza haza tabibun man haza talibun man haza waladun a haza waladun la haza rajulun gis nga léegi ñu ñëw mu ne fii maa haza gis nga lii xam nga lii nekkul lu am xel mu ne haza masjidun lii jàq la maa haza lii lan la haza masjidun lii jàq la mu ne man haza fii nit lay laaj mu ne man haza lii lan kii kan la mu ne haza taajirun kii jaaykat bi la wala kii julanke bi la
man haza kii kan la haza taajirun kii jaaykat bi la wala kii julenke bi la gis nga différence entre ma ak man ma haza bu fekkente ne lu ngay laaj amul xel lu mel ni jàkk wala leneen loolu maa ngay indi mais bu fekkente ne yow nit ngay laajte da nga naan man haza kii kan la mu ne haza taajirun kii julanke bi la wala kii jaaykat bi la gis nga mu ne haza kalbun lii xaj la a haza kalbun mu ngi laajte mu ngi ne a haza kalbun ndax lii nii xaj la laa déedéet haza qittun lii muus la a haza kalbun lii xaj la laa déedéet haza qittun lii muus la haza himaarun lii mbaam la haza himaarun lii mbaam la a haza himaarun ndax lii mbaam la a haza himaarun ndax lii mbaam la mu ne laa déedéet haza hisaanun lii du mbaam de lii fas la haza hisaanun lii fas la léegi mu ne wama haza lii lan la wama haza lii lan la haza jamalun lii gëlem la waa tey fii lañu jamale suñuy dars mbokk jullit yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax di leen ñaan ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi ngeen am si tiyaaba yàlla dafa leen jàmm loolu dina fekk loo xamante ni dina dooleel seen bi bu baax a baax ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen dooleel seen bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu